niki dimanche mu ngi fële ca Riyad pour participer li nga xamante ni moom mooy Future Investment Initiative Forum. niki démb nag gis nañ ni que ni ki nga xamante ni mooy le prince héritier d'Arabie Saoudite Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saoud daal dina koy recevoir foofule ca Arabie Saoudi waaye nag dafa ginnaaw ba nga xamee ni nag demoon na foofule ca Arabie Saoudi defal na fa sax li nga xamante ni moom mooy umra daal di ñaanal li nga xamante ni moom mooy Sénégal li nga xamante ni moom mooy jàmm daal di fi wéy Coumba Ndoffène ma bàyyi la nga ñëw ak ñun ci rencontre boobu noonu ak ki nga xamante ni moom mooy prince héritier. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci tukki boobu nga xam ne nag fi mu ne nii kon am na ay fan wax nga ko depuis dimanche kon mu demoon fi nga xam ne moom mooy Arabie Saoudite demoon fa nag dans le cadre ci li nga xam ne moom mooy Future Investment Initiative Forum di forum boo xam ne nag kon dafay dajale en tout cas ay nit yoo xam ne dañuy ay décideurs ay leaders ay dirigeants yoo xam ne dañuy bàyyeekoo. en tout cas ci réew yu bëri fa nga xam ne kon moom mooy foofule ca Arabie Saoudite daje fa nag ngir waxtaanee kon wàllum koom wàllum investissement. ki nga xam ne mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye occasion la woon kon pour moom mu en tout cas fësalaat fa li nga xam ne moom mooy vision Sénégal 2050. bi nga xam ne nag kon ci lañ bëgg a sukkandiku ngir nag suqali li nga xam ne mooy koomu ko Sénégal jëm en tout cas fii ak 2050 muy fii ak ñaar fukki at. ak juróom kon nag bi mu fa demee exposé na li nga xam ne kon moom mooy vision Sénégal 2050 boobule. xam nga dañuy jot it dajeeg ñi nga xam ne kon ñooy déjà autorités yi nga xam ne kon mooy autorité saoudienne yi wante ñeneen ñoo xam ne bàyyeekoo nañ si yeneen dëkk teew fi nga xam ne kon moom mooy foofale ca Arabie Saoudite. leneen loo xam ne it am na solo lool ci ndaje boobu mooy audience bi nga xam ne am na kook ki nga xam ne kon moom mooy prince bii di kon Salman bin Abdul Aziz Al Saoud mi nga xam ne nag kon booy xool sax moo fay comme premier ministre ndax nag réew yi nga xam ne kon d'habitude kii royal lay doon ab premier ministre la ñuy am. loolu ngay nemee ko Maroc loolu ngay nemee ko Royaume-Uni. day am en tout cas buur bi am koo xam ne mooy nekk comme premier ministre mooy jouer en tout cas comme fonction président sax. nga gis kon dalal na ki nga xam ne moom mooy njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ñu nag en tout cas seq ay waxtaan yu am solo ci seen relation. diggante ñaari réew yi ngay gis ne kon confiance bi nga xam ne yàgg na am kon suñu diggante ñaari ay réew dina gën a dëgër jokkalante bi nga xam ne ñu ngi koy jokkalante waxtaan nañ ca xam nga nag am ay relation di jokkalante ak réew mu mel ni Arabie Saoudite yaakaar naa bénéfice nga ca mën a jëlee ndax nag bokk na ci les plus grands en tout cas exportateurs de pétrole fi nga xam ne moom mooy ci àdduna Arabie Saoudite Sénégal nekk en tout cas ci phase am di doog a door en tout cas di produire lii di pétrole kon day baax dëkk bu mel noonu yàgg am expérience ci li nga xam ne kon mooy domaine boobu boo amee moom ay relation mën na en tout cas am avantage bu mu la indil kon yow ci en tout cas lancé boobu nga xam ne jël nga ko muy exploitation mbirum pétrole kenn mënul wax it kon Arabie Saoudite te waxoo Makka te waxoo fi nga xam ne kon moom mooy en tout cas Kaaba ga macha allah foofu nga xam ne kon 5e pilier de l'islam julliti fa lañ koy mottalee muy nag aj Makka ku fa demit ci période boo xam ne nekkul période aj di nga umra kon nag profité na ca moom mi nga xam ne moom mooy njiitu réew mi ngir nag umra ànd ak ki nga xam ne it mooy soxnaam première dame en tout cas Marie Khone Faye moo ko ca gunge woon kon ñoom ñaar ñëpp ñu bokkit ci umra gis nañ image yi muy loo xam ne lu rafet la loo xam ne it kon en tout cas fait deliwaat na kóllëre ak nag relation yu rafet yi nga xam ne kon lii di réewum kon Arabie Saoudite am na kooku li nga xam ne moom mooy réew Sénégal te xam naa it day tax kon relation ñaari réew yooyu dina gën a dëgër dans l'avenir incha allah soxna Fatima. c'est important comme Coumba Ndoffène ni nga ko waxee ci wàllum diplomatie ci wàllum économie waaye aussi ci wàllum société